Touba ca kanam la solution saa su ne muy wéy di ko firndeel mbokk yi oto bii ñu jàkkaar lool moo nekkoon ci dëkk bu sell bii di Touba ngir bépp forage boo xam ne am na ay jafe-jafe moo war a génne colonie ak pompe yi ngir ñu mën ko defaraat waaye ku xool oto bi xam ne jéggi na dayo ci wàllu jafe-jafe yu mu am loolu nag ñi nga xam ne ñoo yor wàllu ndox mi ci Touba yàgg nañ koo jooytu yàgg nañ koo royteet fu ne waaye nag Touba ca kanam saa su nekk day fësal ne mbirum Serigne Touba la am na mbokk taalibe boo xam ne bëggut ku wax turam bi mu déggee jàmbat li jënd na oto buy jar téeméer million ak fanweer ak juróom-ñeent di 0 kilomètre yëkkati ko teg ko ci loxol Touba ca kanam ngir jafe-jafe boobu daal di teggeeku ci dëkk bu sell bii di Touba muy jëf ju rëy di jëf joo xam ne kawe na lool ci kii nga xam ne mooy jëwriñu liggéeyu Touba ca kanam di Serigne Abibou Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Fadal mu rafetlu ko lool waaye nag soññ ci mbokki taalibe yi ñu gën a góorgóorlu ci lii nga xam ne Touba ca kanam saa su ne mu ngi koy jëf ci dëkk bu sell bii di Touba ñu ci gën di dugal seen loxo. wa kullu man xadamani aw zaara fa najihi waxfir lahu aw zaara wa kullu man ahabani aw maala ilayya farzuqhu hudan wa maala wa kullu man shatamani aw laama fa hablu wat tawbata wa istislaama. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam tey yemoo ak altine fukki fan ak juróom-ñett ci weeru novembre ak 2024 ñoo ngi ni taxaw ak Serigne Abiboulahi Mbacké moom Serigne Fallou di jëwriñ Touba ca kanam ginnaaw bu ñu siyaare Cheikh Mamadou Mountakha ak mboolem kilifay Touba ca kanam yëpp tey nag am jaamu yàlla boo xam ne yëg na ne yàllaay boromam li mu am yàlla moo ko jox mu am yéene delloowaat li mu am ci jaamu yàlla yi ngir yàlla feesalal ko boromam tey jotaay boobu nag am benn gri boo xam ne tey jaamu yàlla boobu moom la jébal Touba ca kanam ngir jublu ci ab liggéeyam yegg ci Cheikhul Khadim mu am yaqin ci ne bu ko tegee ci loxoy Serigne Abiboulahi Mbacké moom Serigne Fallou dana yegg ci Serigne Touba Cheikhul Khadim Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul muy Cheikh Mamadou Mountakha ne ko fi nekk ngir bañ a guddal dañuy bàyyi Serigne Abiboulahi Mbacké jëf ju rëy yu màgg ji jaamu yàlla bi def ñu jëm ci jaamu yàlla ngir jëmi suñu borom yan kàddu la ci yëkkati moom Serigne Abibou Mbacké. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk xale yi mbokk Touba ca kanam maa ngi leen nuyu ci suñu Touba ca kanam ñi nga xam ne jëriñ suñu Touba yàlla fi yàlla def ak ñu ci yàlla ko moom ñu ñu jabootu Touba ca kanam yëpp rek ñu suñu kilifa yi xam ne ñoo ngi liggéey bi tuddee suñu Mamour mi nga xam ne moo gis liggéey bi bokk taalibe bi lay suñu tàkk suñu kilifa ak Abibou ak bokk ci teew yëpp rek ñu leen nuyu dee sant wax dee gërëm ci taxawaay bi nga xam ne taxawaay bu rafet la boo xam ne Touba ca kanam ñu ngi koy jëf waaye mbokk taalibe yi ànd moom am na ñun liggéey bii di ko jëfal suñu Touba jëf ji ñu taxaw tey jii muy oto jiri la boo xam ne benn mbokk taalibe ko jaayante Sëriñ Touba indi ko 0 kilomètre la boo xam ne moom doogu ci réew mi doo as loola nag soññee la ci ñun ñëpp ñu yéene woon ko te mënuñ ko kon nag bu ñu wootee liggéey toll nii képp koo xam ne yéene nga ba nag yàlla mel na xéwal ko defee nga ñëw ànd ak ñun duñ mën a sant la yàlla sant la Sëriñ Touba ndax li jëm Sëriñ Touba rek ko mën a am ndax koo xam ne xaalis maa alal lépp xolam daal ndax dafa wax ne da ko jëf waaye bu kenn xam na bàyyi yàlla yàlla mu yaxal mu jëfar maa yafa loolu si Murtala radiyallahu taala am daana wax ne lu waaye ma sant bu rëy rëy non yàlla sa gis na ko ñu yàlla rek moo gën a gis jëpp yàlla ko yàlla fay yiw yàlla gën ko yàggal gën ko yokk ay xéwalam ba lu ñuy ay xewam dara ci yoon kon ñu ngi sant baax di gërëm may ñaan bokk mbir yëpp rawatina waa Touba ca kanam yëpp jëmm jooju jëf yi ñëpp maas ñaana ko yàlla su borom xëcc aw fanam waaye yokk ko wér ak sal ak jaam yàlla bu ñu nangu kon ñoo si maam moo dañu si doon ko àggale jot ñu Touba ca kanam digg fii nga xam ne jëf yi dëgg Sëriñ Touba rek la nañ ko saytu téye ko téyel ko bu liggéey ci Sëriñ Touba liggéey bi nga xam ne moo aajo maanaam moo tax mu indi ko daal ndax xam naa di jëm ci fii kon nag képp ko gis soññee ngi nii tàbbi suñu bopp ak ñi bokk kuréel bi yëpp ñu ko yéene góorgóorlu nga xam ne jëf yi jëf la waaye du wax bu booba bu loolu am na lancement boo xam ne ci maa ngi xalaat ñu lancé ko ci ndax lii mooy jëmee pompe yi nekk forage yi yàqu yi te daanaka réew mi amu fi comme ñu ko indee nii nii gis Sëriñ Touba
liggéey suñu tubaab daa war a liggéey suñu tubaab waaye ñu ñaan fi bu ko wut machine boo xam ne day gas forage yi xalaatoon naa xalaat boobu waxoon naa ko fi président mais nañ wut machine boo xam ne day gas forage dëkk yi nga xam ne dëkk yi njabootu suñu tubaab ji la seex suñu tubaab yi taalib yi mag yi xam nekk ci àll bi te amuñu ndox ñu naan ñu waxtaan ak ñoom dëkk bu ñu dem waxtaan ak ñoom kat bu bëri ngeen jox nangam hectare yooyu ci toolu Sëriñ Tuubaa ndax toolu arab bi daal bëritul waaye bu amee toolu arab boo xam ne ko tudd toolu Sëriñ Tuubaa Tuubaa ci kanam dem ndox war a def lépp muy gas forage bari ko indi semence am liggéey lépp indi ko ay techniciens yoo xam ne ñooy liggéey ba su ko defee waa gox boobee di ci liggéey saa bu ñu demee ba liggéey bi sont waa ñu ko récolte ñu xool ko def ñetti xaaj benn bi ñu jox ñu ko liggéey ñoom muy seen ak ñoom ñaan liggéey loolu nga xam ne xale yi duñ taxawal duñu fenn bu fekkee ne li des ñu def ca tool ba muy jiw ya ak la ci aju lépp ñu fi bis ñu dugg ci wàcc mu liggéey suñu koy dëkk loolu xalaatu naa ko ci sëñ bi nga xam ne mooy suñu kilifa ak Touba Ca Kanam yëpp rafet bu baax a baax nag taxawaay bi li ko waral nag mooy dalal machine bi ngeen di gis muy ab gris nag bu ñu ko waxee machine bi nga xam ne bu ñu def pompe wala ñu koy génne moo koy taxawee te nag muy loo xam ne ñëw na ci waxtoon ndax daaw ñuy defar forage yi daa nañ jàngoonteeg ay gàllankoor ci wàllu bu mel noonu kon alhamdulilah am na mbokk boo xam ne dafay liggéeyal yàlla te bañ koo xam ni ko yàlla waxee kon ñu ngi koy sant bu baax a baax yàlla ko yàlla doon lee fay tey di ñaan nag mbokk yëpp rek ñu bàyyi xel liggéey bi gën cee góorgóorlu gën cee soññante di ko tàmbali suñu bopp sëñ bi nga xam ne moo ko jiite waxtu bu nekk mi ngi ci man nañoo xam ne sax moom bokk na suñu collecteur yi gën a mag ci la bokk ci waa kanam kon na ko ñëpp roy ñu liggéey Sëriñ Tuubaa la di wax rek ne xëy na nag tey jii li waral tey li waral liggéey bi mooy dalo ma sëñ bi dañ ci yokk tamit lu am solo la mooy na nekk jumtukaay boo xam ne Sëriñ Tuubaa koy moom ñu fexe ba mu nekk jumtukaay bu mat sëkk boo xam ne bu ëllëgee dëkk yi manqué ndox te jege Touba te dëkk yi mbokk taalibe yi ni nga ko waxee rek ñu ngi def noonu ndax loolu dana am solo lool kon daal ñoo ngi sàkkuwaat ci mbokk ji yëpp ñu ñaanal mbokk mi nga xam ne yàlla rek lay seeral jëfam ba tax mu sàkku ne bu yónnee te bu kenn tudd turam kon nañ ko sàmmal boobu secret te bàyyi ko yàlla ñu xam ne moom yàlla jënd ci dellu suñu ko nga xam ne moom liggéeyal teg na ci bët baax a baax waa kanam gépp la ñuy gën a bég di gën a takkuwaat fas yéene jaay war ak Serigne Touba ci ginnaaw bi nga xam ne mooy suñu kilifa déblaat ak mboolem ñi ànd bokk liggéey bi yëpp sama tur ci jiwum dongo yi ci turu dongo yëpp turu kuréel gépp ñoo ngi sàkk ñaan mbokk mi tey di yeesal pas-pas yi ak laxasaay yi dina liggéey Serigne Touba ba nu koy fekki yàlla nañu ko yàlla defal ñaan ko suñu abibu di ci woo mbokk yi yëpp suñu tax yàlla na fi yàgg te wér jërë ngeen wa kullu man xadamani aw zaara fa najihi waxfir lahu aw zaara wa kullu man ahabani aw maala ilayya farzuqhu hudan wa maala wa kullu man shatamani aw laama fa hablu wa tawbata wa istislaama